Rewmi 24 TV. Salam maa ngi ziar patriote yi leen jox seen wàccuwaay. Père Bécaye moom kenn waxu ko qu'est-ce qu'il y a kii porteur de voix la influenceur la kon nag moom buñ ko invité am na droit mu wax lu ko métti ci dëkk bi ñoom seen intérêt rek ji nga paa yi ñii zaaru paa yi nii ñoo tax su Sénégal ñi dellu ginnaaw mais Dieu merci ba ñoo xamante ne ñoom seen maam yi ñoo fi xeexoon ñoom ñi fiy des ba léegi ñoom ñooy continuer combat bi. Imagine toi muy wax lu ko métti mun naa ñu couper micro am dafa bëgg a Macky Sall woo ko ji nga moo tax ñu ne di nga jur doom doo leen bokk ji ko xoolal doom ji bokkul ak moom sax idée bokkul ak moom sax philosophie moom xool ko fu mu génnee mais ba tey moom la rek ndax ñii moom pare nañu ba pare ñii duñ leen topp ay manipulateur lañu. boo gisee ñi def zaara affaire yi acte yi rek pour ñu woo leen jox boxoñ leen xaalis ñii ñooy tax Sénégal du avancer mais ñun duñ leen faale waaw mbër bu mu découragé te lii bu mu ko déjà kii nu mu tudd sax nan laa koy waxee sax bu mu ko wàññi ci dara no continuer combat bi fu mu ko mënee wax rek naxaram fu mu ko mën a waxee rek na ko waxee foofu noonu na déjà le message est déjà passé moom mooy dese ak gàcceem man paa yi doo xam sax. des fois da ngay génnee ay kaddu sax ñi naan patriote yi dañoo réew wala dañoo seede yàlla fekk yoo seeni comportement moo ñuy xonet loo moo tax des fois ñuy génnee ay kaddu yoo xamante ne sax du suñu du lu ñu neex moo tax ñu wax ko mais lu ñu métti moo tax ñu koy wax. c'est du n'importe quoi Pa Bécaye bii nii bokkul ak doom ji sa jiko bokkuñu sa xalaat. paa yi nii ñoo yàq Sénégal ñii naa fekk yi nii ñoo yàq Sénégal ñii